gars yi tey dañuy ñëw ak yéen ci lu ñu bëri doon laaj tamit mbirum seetaan porno moo tax ñu jagleel ko vidéo spéciale basé ko ci benn téere bu ñuy wax Votre Cerveau sur le Porno. téere bi di wax ci jeexital ci porno di jeexital ci sa xel ko bind tudd Gary Wilson. waaye du yem ci téere bi dinañ ci yokk ay jàngat ak ay test waaye borom xam-xam def ci bépp côté moo xam médecin yi la wala sociologue la mbaa psychologue muy benn drogue boo xam ne borom xam-xam yi dañ koy méngaleeg yeneen drogue yi am ñu wax ni sax moo gën a bon te li leen ci tiital te war a tiital ñëpp mooy ne tasaaroo bi gaawee misaal bu ñu jëlee xale yi nga xam ne seeni at matul 13 ans gëstu yi dafa wane woon ni 14,4% ci ñoom mos nañoo seetaan film porno ñu def beneen gëstu en 2011 gis ni lim bi yokku na ba àgg ci 48,7%. ñu defaat beneen gëstu en 2017 gis ni lim bi àgg na ci 69% ci xale yu góor yi nga xam ni amaguñ 13 ans ak 23% ci xale yu jigéen yi. imaginez ni gëstu yi ñu la wax ñeemuñ 13 ans la concerné kon fan la war a àgg buñ koy xool ci mag borom sam-same dañoo dem ba problème bi ñu am mooy gis ku musta seetaan film porno pour méngale ñaari cerveau yi ndax pour ñu am jàngat yi ñu bëgg faaw ñu am ko musta seetaan ak ku musta seetaan. am na benn gëstu bu ay borom xam-xam yu nekk Australie yu def day wane ne 100% ci góor ñi nga xam ne seeni at àgg na ci 30 ans bi dëkk tubaab bi mus nañoo seetaan film porno 82% ci jigéen ñi ñoom it seetaan nañu. en 2017 ñu gis ni 39% ci góor ñi toll ci diggante 15 ans ak 29 ans ak 4% ci jigéen ñi dañ koy seetaan chaque jour amul benn bés bu ñuy jëlal. li ñu gën a poussé ci vidéo bi nag mooy ñu bëri dañ koy seetaan waaye xamuñu danger bi ci nekk bu ñu génnee li muy def ci sa wér-gu-yaram li muy yàq ci sa xel moo ëpp fuuf loolu. bu dee ci réewi tubaab bi dañuy am sax ay centre pour faj ñi chronique ci seetaan porno. pour yaatal ci sujet bi nag dañ koy xaaj ñeenti xaaj. xaaj bu njëkk bi mooy nan la sa xel di fonctionner ak nan lay chroniquer ci dara. ñaareelu xaaj bi mooy jeexital yi seetaan porno am maanaam effet yi muy def ci yow. ñetteelu xaaj bi mooy nan ngay def ba dindi chronique boobu maanaam nan ngay def ba bàyyi seetaan porno. ñeenteelu xaaj bi mooy njariñ yi nekk ci bàyyi seetaan porno. balaa ñu di ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi tay vidéo bi ci njëkk mooy nan la sa xel di fonctionner ak nan lay chroniquer ci dara. du mën a ñàkk ñu xam nan la xelu doomu aadama bi di fonctionner ndax faaw ñu xam loolu pour mën a xam lu waral nit di chronique ci seetaan porno wala muy chronique ci lépp lu mën a doon. comme niñ ko waxee woon ci suñu vidéo bi passé ci xelu nit ki dafa am luñ mën a tuddee système de récompense loolu moo ñuy dimbali pour ñu mën a continuer di dund ndax moo lay xiirtal ci lépp looy def ba ci lekk ak naan. yaramu nit ki dafa am benn hormone bu ñuy tuddee dopamine mu doon hormone boo xam ne cerveau bi da koy dégager naturellement saa bu nit ki defee lu jëm ci lu koy bégloo wala luy tax mu yëg bànneex. misaal tey boo lekkee chocolat cerveau bi day dégager dopamine boobu parce que suukar day yokk sawarte cerveau bi pour mu génne hormone boobu. léegi ginnaaw bi mu génnee hormone bi cerveau bi day bëgg di am même quantité hormone boobu loolooy waral boo lekkee benn doo doyal ngay continuer di lekk donte xam nga ni baaxul ci yow. dopamine boobu nag nekkul lekk kese moo koy génnee mën na génn ci luñ mën a gis comme chocolat boobu comme mën na génn ci leneen luñ mënul gis. misaal ci benn gëstu borom xam-xam bi dañu ni notification yi jóge ci réseaux sociaux yi day génne dopamine boobu loolooy waral ñenn ñi di chronique ci réseau yi. dopamine nag hormone la bu naturel boo xam ne yaramu doomu aadama da koy génne mën naa wuute nag ci wuuteeg nit ñi ak niñ koy yëgee waaye boo utiliser lu mel ni dorog wala sàngara nag cerveau bi day génne dopamine bu ëpp bi mu daan génne. loolooy waral nit ki sawar ci loolu comme daa am lu ko ciy poussé comme nit ki dafa ànd ak lu ñuy wax système de récompense nag mooy waral nit ki di chronique ci mbir yi ëpp lu muy génne dopamine. li tax seetaan porno garaaw nag mooy dafa bëri ay saak ak ay façon yu bokk. koy seetaan day gis ci kanamam ay junniy vidéo yu bokk. buy soog a commencé nag mbir yooyu day doon lu bees ci moom mooy tax day dépasser dopamine bu bëri ci yaramam te saa bu changé façon yi muy seetaan nag day dégager dopamine bu gën a bëri. léegi quantité bu bëri boobu cerveau bi tàmm nag du ko mën a am fenn furul ci seetaan porno loolooy tax nag nit ki di dem ba chronique ci seetaan porno. ñaareelu xaaj bi nag mooy jeexital bi seetaan porno am liñ ci jublu nag mooy lor yi mu lay indil ci sa dund. bu dee ci côté diine nag ñun ñëpp dëppoo nañ ci araam gi kon diine nanguwu ko aada nanguwu ko kersa nanguwu ko lor yi mu lay indil nag bëri na waaye mën nañoo tënk yi ci ëpp solo ci juróom. bi ci njëkk mooy ñàkk volonté ak motivation. boo habitué di seetaan porno dafa am place bu muy yàq ci sa cerveau ñu koy tuddee lobe frontal te mooy nekk ci kanamu cerveau bi ci côté jëwi foofu mooy gérer lépp lu jëm ci bëgg-bëgg ak volonté. foofu bu amee problème day waral nit ki dootul bëgg a def dara bu ko defee dootul mën a contrôler dundam. ñaareel bi mooy problème cerveau
am na ay gëstu yu bëri yu ay borom xam-xam def day wane ni seetaan porno lu bëri mën na indi ay feebaru cerveau lu demee ni stress wala tristesse wala problème mu nelaw mbaa solitude te mooy sentir wéetaay bu jéggi dayoo day tax itam doo mën a concentré wu ci dara même ci say rêve day tax itam doo am satisfaction ci sa dund maanaam doo bëgg dund gi ngay dund day tax doo respecté sa bopp da ngay xeeb sa bopp te doo gëm sa bopp day waral nit ki xelam yëpp ci sexe lay nekk bu ko defee fu mu toll day imaginer loolu day yóbbu ñenn ñu dem bay sëy ak ay mala parce que seen ay xalaat mooy jaxasoo mën na laa yóbbu ci nga dem ba jàpp ni jigéen benn objet la pour bànneexu ça dépend nag ci ku nekk ak fi la affaire yi toll ñenn ñi dañuy àgg sax ba ci di violer ay xale kon danger bi porno am yemul rek ci ki koy seetaan parce que danger boobu day jóge ci moom dugg ci société bi mën naa yàq àdduna ki koy seetaan yàqaale àdduna ñu ci seen yoon nekkul day waral nit ki du bëgg di jaxasoo nit ñi foo ko fekk day bëgg di beru di wéet waxuñu la ni nag lii ñuy wax nii seetaan porno kase moo koy waral wala képp kuy seetaan porno da nga koy def li ñu la wax mooy mën naa yóbbu nit ki ci ñu la wax nii parce que ñëpp yemuñu. ñetteel bi mooy violence benn gëstu day wax ni 10 vidéo yoo ci jël 9 yëpp am na li ñuy wax violence sexuelle li ci gën a garaaw mooy 95% ci vidéo yooyu day wane ni ñu koy séq dañuy bëgg ci violence boobu wala violence boobu mooy tax ñu yëg plaisir loolu day def ci cerveau ñu koy seetaan ni violence boobu lu naturel la wala lu war la te bul fàtte ni lépp ay scénario la yu ñu monté ku nekk ñu jox la rôle bi nga war a jouer. ñeenteel bi mooy néew kattan ci wàllu sëy benn docteur bu dëkk Amérique te mu spécialisé wu ci wàllu day wax ni bu njëkk ñi daan ñëw di faj si néew kattan ci wàllu sëy ñoom ñëpp dañ daan ëppal 40 ans waaye ñëpp ñu koy faju si léegi amuñu sax 30 ans ginnaaw ay gëstu yu yaatu borom xam-xam yi dañoo gis ni seetaan porno am na ay jeexital bu baax ci loolu. juróomeel bi mooy day dooleel prostitution te mooy jaay sa bopp doomu aadama bi yàlla dafa def ci moom mu doon ku dañ kumpa loolooy waral lépp lu muy gis lu bëri da koy bëgg a essayer pour xam lu mu doon surtout bu fekkee nag bul jàpp ni bànneex la loolooy tax ku bëri lu muy seetaan porno xel mi yëpp day nekk ci appliquer li muy gis léegi boomul mooy appliquer ko dem ci ñuy jaay seen bopp lay gis comme solution. ñu ñëw ci ñetteelu xaaj bi te muy bi ci ëpp solo te tax a jóg téere bi te mooy nan ngay def ba bàyyi seetaan porno comme niñ ko waxee woon bu nit ki di seetaan porno lu bari cerveau bi day tàmm quantité dopamine boobu léegi bu nit ki bëggee bàyyi day métti trop ci moom ndax cerveau bi da koy tàmm mooy waral fu mu toll day wër li ko daan may loolooy waral nga koy bëgg a seetaanaat pour am même quantité bi nga daan am ci dopamine ñu bëri nag dañ koy seetaan jàpp ni chronique wuñ mën nañoo bàyyi saa bu leen neexee waaye bis boo jëlee décision toog ñaari weer yoo xam ne doo ko seetaan ci ngay xamee ba xam chronique nga war a déet li ci gën a métti ci ki bëgg a bàyyi nag mooy fan yu njëkk yi waaye bàyyi googu bu yàggee cerveau bi day defarwaat te mooy day tàmm quantité dopamine bu bees bi pour tàqalikook seetaan porno nag borom téere bi da lay indil ay stratégie yoo mën a teg bi ci njëkk mooy nga supprimer bépp vidéo porno ci sa téléphone wala ci bépp appareil boo ko daan seetaanee nga supprimer bépp audio ak bépp photo bu jëm ci loolu ci say appareil définitivement d'installer bépp application bu ci jëm désabonné ci bépp chaîne bu jëm ci wàllu sexe ci réseaux sociaux yi te nga moytu yeneen film yi nga xam ne day am yu mel noonu comme yëpp ci film yi Netflix di produire ñaareel ba mooy télécharger application yi bloqué porno yi boo duggee Play Store wala fooy télécharger say application sans départ du téléphone yi nga tàppe bloqueur porno application yi ngay gis nii yëpp loolu lay jariñ mën nga cee tànn bu la neex nga installé ko loolu mën na laa dimbali nga mën a moom sa bopp jamono bi ngay bëgg a seetaan porno waaye mënoo basé wu ci application yooyu kese parce que yaa ko ci def te saa boo ko bëggee dindi xam nga yoon wi ngay jaar pour dindi ko waaye dina la fàttali ni yaa jëloon décision te bëggatoo seetaan porno. ñetteel bi mooy jaxasoo ak nit ñi li tax jaxasoo ak nit ñi am solo mooy day dàq xalaat yi ngay xalaat pour seetaan porno parce que nit ki bu nekkee ci biir nit en général du xalaat ci boppam te ñëpp ci ñiy seetaan porno buñ koy seetaan dañuy wéet boo amatee bëgg-bëgg seetaan porno génnal ci nit ñi nga waxtaan ak ñoom moo xam say famille la wala say xarit. quatrième bi mooy ngay def sport normalement sport day soril sa xel ci loolu day tax nga gën a gëm sa bopp day tax sa yaram gën a wér day dalal sa xel te da lay faj ci néew kàttan ci wàllu sëy te bokk na ci yi la mën a dimbali pour nga am quantité dopamine bu mën a jàmmaarloog bi nga daan am booy seetaan porno. juróomeel bi mooy bindal sa avancement
misaal bindal bis bi nga jël décision bàyyi bu ko defee nga mën a topp sa avancement xam ñaata fan wala ñaata semaine wala ñaata weer nga toog seetaanoo ko foofu dañ lay défier bu fekkee da ngaa bokk ci ñi koy seetaan suñu objectif mooy 90 jours sans porno loolu boo ci àggee mooy chronique boobu dañ na ci yow ba jeex tàkk bindal date bi nga seetaan vidéo bi fii ak 1 mois nga del si wax ñu sa avancement ba xam yaa ngi continuer wala delluwaat nga ci sa habitude boobu bu ko defee ci commentaire yi ku nekk di nga mën a motiver sa moroom ngir mu bàyyi lu bon loolu. juróomeel bi mooy dellu ci yàlla suñ boroom te mooy di ko wéetal di jàng alxuraan di julli di def yépp yim la sant ndax loolu day def ci yow seetlu goo xam ne da ngay seexlu sax vidéo yooyu. juróom-benneel bi mooy bu fekkee da ngaa bokk ci ñuy wax ni naa ko def tey rek bàyyi wala naa ko def benn yoon bii rek saadeel baat boobu nga remplacer ko du ma ko def tey ak lu mën a xew. dundal sa dund comme si porno musta am wala musoo koo xam fàttelu ko mu génn ci sa dund ba faaw. quatrième partie bi mooy njariñ yi nekk ci bàyyi seetaan porno. borom téere bi day wax ni ñi nga xam ne gëstu nañ ba xam ni seen xel di fonctionner mu ni réussir nañ changer habitude bu bon boobu bi ñu defee loolu gis nañ ni dañoo téyewaat seen dund ci seen loxo maanaam contrôler seen bopp seen dund dañoo commencé dundaat normal amaat ay relation yu normal. test yi nga xam ne borom xam-xam dañ ko doon def te ñu sàkku ci ñi ko doon def ñu bàyyi seetaan porno ñi ko def gis nañ avancement bu bari ci seen dund ci ay côté yu wuute lu demee ni ki seen wér-gi-yaram ci wàllu sëy delluwaat ci relation normale ak seeni jabar wala seeni jëkkër ndax porno bi da doon tax dootuñu am yëg-yëg ci ñoom gën nañu am wér ci seen wàllu cerveau gis nañ ni feebaru cerveau yi amoon wàññeeku na bu baax ci ñoom yu demee ni ki stress ak ñàkk concentration ak yu demee noonu delluwaat nañ mën a nelaw normal mën a concentré wu ci seen ay objectif gën nañu xam tamit seen ay compétence gën a ubbeeku ci nit ñi gën a réussir seen àdduna tàqalikook seetaan porno nag xeex la boo xam ni ñu bëri soobu nañ ko échec waaye ñu bëri soobu nañ ko tamit am ci ndam ci li muy aju mooy ci sa volonté ak li la gañe combat bi jaral dañuy wax ne nag pour tàqalikook moom faaw nga am dimbal faaw nga am ku la encouragé looloo tax ñuy lancer défi 90 jours sans porno jàppal date bi nga seetaan vidéo bi bu matee weer nga wax ñu foo toll ñun ñëpp ñu ànd dimbalante ba keroog 90 jours yi di mat bu ko defee ku ci am histoire moo xam njëriñ yoo gis ci bàyyi ko wala problème yim la indil nga partagé ko ci commentaire yi pour mu mën a dimbali ñeneen ñi. fii la ñuy yem ak yéen tey di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah bu dee vidéo bi amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi da nga partagé ko képp koo jàpp ni war na koo amal njëriñ.